misaal ci almaa sa yitte yëpp mooy xam kan moo dégg almaa ci dëkk bi ngir tekkee la da nga ko yittewoo da ngay am soxla lool ngir xam lan moo nekk leer bi ngir bañ ko leer bu toll ne nag du la yàlla bind nag ko dox na ci yittewoo gi ko war a yittewoo ñu xam ne téere boobu lépp lu ci aju ba ñu jot ci fii ñu toll ay nit ñoo ci sonn ba ñu jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu fiy jógee bàyyi fi ab kaamil bu daje lu dul ne lañ daan bind ci der yu ñu wulli ci ay xol ci tàndaroo ci ay xeer daan ko dajale ci néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wax Zéro Moussa bi waxoon waaye bi ñu fi jógee ci jamono Abubakar Sadiq waxtu du ñu may dëgg-dëgg leeral yi détail yi waaye jamono Abubakar Sadiq lañ dajale téere ba mu nekk benn téere ci xare yu métti yoo xam ne mi ngi doon am ñu rey jullit ñu bëree Seydina Omar ñu ne Abubakar Sadiq ndax duñ dëgg laa fan ba mu nekk benn téere lu ko mooy man dañoo rey koo xam ne ni mu mokkaloon mel moom moo ko mokkaloon te kon loolu la sànq Abubakar Sadiq ne ko nan laay def loo xam ne yéen sa dund faat du ko def Omar te koo bàyyi ak lay te koo bàyyi ilhaax ko maanaam lakkal ko ba mu nangu convaincre mu woo Zayd ibn Thabit mu jiite woon commission bokkoon ci ñi nga xam ne ku dal wax la woon maanaam ñu daan bindal yonent sa nekkoon ay secrétaire ci la bokkoon ñu ñëw teewee mu jiite liggéey boobu mokkaloon alxuraan mënoon na ko bind mënoon naa dajale ci ñenn ñoom dañ bindaloon kese waaye dafa dajalewaat alxuraan ci façon bu yéeme mooy képp ku ne mokkal naa saar sàngam mën na bismillah nga tari te daan wax ne nag nanguwuma ku ne ma jëlee naa ci diw mu jëlee ci yonent da nga naan sami'tu min fii rasulillahi ay kaza wa kaza dégg naa ci lam yonent sa ay bii bi nanguwul nga jëlee feneen ku dox ci diggante bi noonu dajalewaat alxuraan boobu nekk benn misaal tënk bu gàtt bi nga xam ne Abubakar nekk daf ba jógee fii Seydina ba dagale ñaar gi ñëw mu jamono Seydina Ousmane nga xam ne moom it la ko waral mooy Ousmane bi baa dafa tukki Iraq fekk fa ay njàngin yu wuute ca xëccoo yu bari lool werante yu bari lool mu ñëw ne Ousmane ibn Affan radiyallahu anhum te ñu dagale alquran dagale waat ko balañ cee tabbal lu ci bokkul dagale bu njëkk manqué lu la ñuy bañ lu ci manqué ñu rey koo xam ne la moo ko yëpp ci gox l'islam yi ne woon bu ñu fekk bu dul boobu la nañ ko sàggal pexe ngir bañoon ak wuute am moo tax nga dégg ñaan al Mustafa al Usmani yi nga xam ne ba mu ko dagale ak léegi kenn dégg la war dagale googu mbokk yi ak liggéey yooyu ay nit ci liggéeyaat bañ jot ci ay nit ñoo ci liggéeyaat bañ jot ci liggéey yi ci liggéeyaat bokk na ci am na ñoo xam ne lu jëm ci wàllu bindin wa kese alxuraan saxaaba yi bi ñu ko jàng daawuñ ko sax tomb waxuma la maas waaye ay tomb amu ci woon ay tomb ay borom xam-xam ñoo taxaw tomb yi am ay nit ñoo taxaw sonn ca maska yi am ay nit ñii di sonn ci lu jëm ci wàllu ulumul Qur'an ci façon yëpp day wax ne booy wax téere bu nekk boo cay wax da ngay wax fànn ga da ngay wax ne ilmu nangam ilmu kaza ci misaal boo naan fiqh ilmul fiqh ngay wax hadith ilmul hadith ngay wax mantiq ilmul mantiq ngay wax usul ilmul usul ngay wax bayaan ilmul bayaan ngay wax waaye booy wax alquran moom ulumul Qur'an ngay wax ndax xam-xam yi ci génn dafa bari am na ñoo xam ci rasmu kese lañ jëm mbind mi am na ñoo xam ne ci tajwid kese lañ jëm ci taxkaam tajwid ni ñu koy jàng am na ñoo xam ne ci maxaari ko kese ci la ñuy liggéey am na ñoo xam ne ci wàllu xiraa la ñuy liggéey riwaayat warsh mooy lan riwaayat maxdaf nañ ko xamee nan ngay jàng riwaayat duuri as-suusi riwaayat hafs riwaayat qaalun ñoo xam ne ci liggéey wet googu képp lañuy liggéey am na ñoo xam ne ci tafsirul Qur'an lañ liggéey tafsirul Qur'an bil Qur'an nga xam ne hadith al Qur'an mooy tekkiwaat lu mel ne abawul bayaan bi Muhammad Amin Ash-Shinqiti nga xam ne tafsirul Qur'an bil Qur'an lay doon am ñoo xam ne tafsirul Qur'an bil ahadith an-nabawiyya maanaam nga xam ne maqsuraat yi dañuy tekki alquran ci lami yoon sax nañu Sëriñ Tuubaa waxoon ne hadith rasulillahi lillahi qaa'ilun bi tafsir ayatil kitabil muqarrab nga ne moo ñu koy tekki am ñoo xam ne tafsirul Qur'an ci wet yi ñuy jëm nga xam ne ci fiqh bi kese lañ jëm am na ñoo xam ne ci luxa Qur'an képp lañ liggéey am na ñoo xam ne ci nahwu bi képp lañ liggéey am na ñoo xam ne ci balaaxatul Qur'an képp lañ liggéey liggéey yi tasaaroo mbokk yi liggéey yu rëy ñu koy gam-gam ne di ko jottali ba mu ak suñu jàmbar gi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu liggéey ci liggéey bu rëy bu ràññi ko damay wax ne lépp luy tax alxuraan sax bi Sëriñ Tuubaa liggéey na ci liggéey bu ràññi bu dee jàng ko mooy tax mu sax bi dañ ne Sëriñ Tuubaa ba ma sànn nattal ne kees gu mu nekk da nga naan tekk boo déggee dënd bay riir nga xam ne mi ngi ci gox mi ngi ci wet sàngam daa ne fu mu toll mi ngi jàng alxuraan karim dara dëgg ko yàqal jàngulu ko naka noonu wut ay jël naa njaboot geeg daara yi waaye kuréel yoo xam ne jàng alxuraan seen liggéey xamaguma ko fenn waxuma amul de waaye xamaguma fenn li naan waadaare kaamil ci yarum Sëriñ Tuubaa laa ko xamee ba léegi ñii gisuma ko fenn ñoo xam ne jàng alxuraan mooy moom la ñuy def guddi maanaam suba ak ngoon nga xam ne bu ay bisi jàllee mboolem julli yi nekk ci ay bis gi julli yëpp julli gu nekk danañ ko gunge ab kaamil ay bis yëpp julli yi juróom yi julli gu nekk danañ ko gunge ab kaamil ci loolu ci yareenu Cheikh Al Khadim rek lañ ko gisee man gisuma ko feneen bu dee bind ko moo tax ma sax bi sonn na ci lool ci bind ko ay yoon ba ci tafsirul Jalalayn bind na ko ba surul Kahf bind na ko ci loxo ba surul Kahf bu dee bind lu ko dama noonu amoon na kuréel yoo xam ne li ñu leen yare mooy bind kaamil kese ñi mën a bind kaamil képp mu leen di bindloo kaamil ñoom benn
ñi mën a bokk kaamil ñii di tàmbalee téere kaw bi ëllëgee kii jël téere su kaw bi kii jël téere suuf bi boo liggéey ñi weccax ko léeg-léeg ñeent bokk ab kaamil léeg-léeg mbooloo bokk ab kaamil ba àgg ci bindu ab kaamil ci ñetti fan sëriñ Mouhamadou Lamine Diop da nga ne neen sëriñ Touba def tëll bis fekk leen ñu toog mu yor këyit di ko say-sayee nan ndax xam ngeen lii li ma ci nam ñoon ko Mbàkke ak loo ci mën a nam fas ko yéene maanaam loo ci mën a nam fas ko yéene xoolal seen pëste bi yaa ne bu leen woon jël leen ko jógee Bawal daw ba ci géej ngeen xooj ko ci dañ koy xooj rek dañuy tëb moom lu sëñ bëgg rek dañ ko def waaye sëriñ bi ne li ma leen bëgg mooy tey ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru barax dama bëgg bu ngeen taafeere weeru koor ngeen jëfal sama kaamil ñu daal di séddoo kaamil ba ku nekk tàmbalee fii yem fii ku nekk tàmbalee fii yem fii ñu dem ba ñu dajawaat la ci yéeme si moom la ñu da nga nee na ba ñuy boole kaamil ba ay joxañ lañ def waaye kayitu passe bu witt amu ci maanaam kayitu witt amu ci yu nii kon loolu du yéeme mu taxaw naan kon xam ngeen ne yàlla moom la alxuraan kon liggéey ci liggéey bu rëy rëy bu ràññ dem ba àgg ci bind loo ko aw askan ci benn bis soo am na bi na xatal bi dafa xadis suñuy maam lañu woon ñu sant Njaay yàlla dogal ñoom la Sëriñ Tuubaa bind loo woon alxuraan ci benn bis te loolu ba fii ne nii gisaguñu fi ko def sëñ moom léegi Jóob da nga ne am na benn bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa jëlandoo ñeenti téeméeri kaamil junni ci kaamil ak ñeenti téeméer mu jëlandoo ko ci benn yoon fu mas a gis téere bi maanaam luy teranga luy yëkkati luy dara jàll ci la nekk daana wax ne bu ma nee tëj bu ma tëjoo ba ne kenn mënu maa gis da ngeen xam ne nitu alxuraan taxul may wax nit alxuraan bu ñëwee sëñ ma def alxuraan bu ma sa nekk ci xalwatum yi nga xam ne daan jéggi dayoo ci wéetal borom subhanahu wa taala day batale mag ñi lay batale ne képp ku fi ñëw yor alxuraan na ngeen ma ko teralal ba bu ma nee xaar mu xaar bu mu ta xaar it buy dem na xam ne ni yóbbaale teranga sëñ Moussa Deme Gueye bi mu ñëwee ci moom ànd ak waajuram di tut tànk lool sëriñ bi ne ko nu mu defee téere bi téere bu masaroon nag da nga tudd bu dee téere fiqh téere hadith téere mantiq téere usul téere bayaan day tudd téere ba waaye bu ne nag téere bi alxuraan lay wax nu mu defee téere mu ne ko moom ne tubaarkàlla moo ko la ko mu ne ko bismillah mu jàng daal kitaab ba ci at mu li woon ji mu ne ko sëriñ Tuubaa rek wax nga dëgg li nga jot a jàng seene na li ci des jël ko teg ko ci kawam ku nuyoo mu ne leen tekk dama am gan gu tedd gu màgg bëgg ma ko teral daana wax ne ndaw lu ma ko alxuraan karim man Ahmadou Mbacké xamuma sikkam te moo kenn wax daana yónni ndaw mu ne bërit bëgg a daw mu ne ko dalal da ngaa diis alxuraan ku nekk sa dund loo dawal kenn xoolal teraanga ji ak war ma ji jox alxuraan mbokk ñu dem ba jamono ji ñu toll nag waa alxuraan di tuburanke waa alxuraan nekk ci fitna waa alxuraan nekk ci ay métit démb ci Grand Dakar ab sëriñ daara la ñu jàpp dóor ko ba proté bëtam keneen moo ko waral mooy ay donga yu nekkoon ci mbedd ñu leen wangal bu doon tey dañ ne bëggatuñoo gis benn xale ci mbedd mi benn xale loolu lañ wax benn sëriñ daara taxawul ne yalwaan par force moo war a am sëriñ daara taxawul ne yalwaan farata la sëriñ daara taxawul ne yalwaan mënut a ñàkk déedéet sëriñ daara bu sañoon ab dongaan du yalwaan ndax donga bi mbedd li muy nekk ci mbedd mi perte gi muy perte ci mbedd mi ak danger yi muy nekk ñàkk sécurité gi muy nekk ñàkk génn ci ay loxoom sëriñ daara bu sañoon donga du nekk loolu bu sañoon da koy téye di ko jàngal la war ci woon ñëpp def boo leen jàngalekat alxuraan yi loolu la ñoo dañ da nga dégg ku naan la sëriñ Adiya Ahmadou Yadaani Njaay da nga ko dégg daana ko wax sëñ ma saxeet mbay sëñ ma saxeet loo daana ko wax Ahmadou saxeet loo maanaam bu ma gisee ku toll jàng ci jàngul ma semaine dama koy jël di fay ndayam fay bàyyam di ko jàngal sëñ daara loolu seen yéene du yalwaan du kon du seen yéene waaye nag ñàkk lu mun di ñàkk kon bu demee ba état àgg ci maanaam jot am koom mu bari moo xam ne li ko tax a jug moom mooy zéro d'enfant maanaam amul benn xale bu ñu bëggatee gis mbedd mi loolu kay bu ñu bëggee reesal loola nañu ñëw fekk ña yalwaan lañ yittewoo ñu jàppale leen ca li leen tax di yalwaan ne leen ko jël ca xaalis booba jàppale leen ci te may wax ne réew moo xam ni sa état li muy dundee mi ngi koy sàkku ci ay ndimbal ba noppi ne dong yi du ngeen sàkku ndimbal la kenn soo gis ci réew mi ba léegi moomul boppam réew mi ci ay aide lay dund ci ay bor lay dund taxaw fii njiitu réew mi di taxaw di sàkkoo ko sarax naan jéggal leen ñun waa Afrique suñu bor yi mooy sarax leen ñu suñu bor yi am na président bu fi nekkoon wax na ne bi ma projet yi ma amoon bi ma demee France dañ may dab ba di ma dab ci avion bi di ma jox mooy leen dañ may sarax ba di ma fekk ma di ma sarax ndax lan kon mbokk yi réew mu néew doole noonu ay doomi réewam li may faral di wax ne yalwaanum avion yi saa bu ñëwee bu doon séddu yalwaanum pol jógee fi yalwaanum avion yi mu ëpp fuuf bari waa na ñoo xam ne xale yi wax ci mbedd yi guddi ak bëccëg di ci wax di leen di ci xeex maanaam du teggi ne ak du projet bu ñor ndax ñun dañoo defar ay études yu leer nañ dem ba jàkkaarloo premier ministre de l'intérieur mi ngi toog mbooloom ci ay kilifa toog ñu jox leen projet boo xam ne dañ ne leen lii de buñ ci jaaree ñun sëriñ daara yi jàpp ne yalwaan mën naa dem ba jógee fi kenn mënut a fexe rek ne yalwaan dafa jógee kut tay te financé woo sëriñ donga daara yi lu ñu añee lu ñu reeree lu ñu suturloo mënut a nekk faw ñu tiwoo ko kii taxaw ci feu rouge bi di yalwaan nga nekk sa oto vitré ko nekk climatiseur bu sedd guy sa clim bu sedd guy bu sañoon oto boobu lay dawal nekk ci biir bu sañoon taxaw di yalwaan waaye yàlla moo ko féetal lool dénk la wërsëg boo xam ne dana la jox ci kee wàllam kon yëg-yëg boobu nag mbokk yi bu amatul ba tax ñu àgg ci léegi rek yëguñ ne donc daara état bi constitution Sénégal daf cee nekk lu leer nañ mooy doomu réew mi ku nekk sañ naa tànn li bëgg a jàngul li nga bëgg a jàngul da nga koo sañ a tànn
ba xam man njàngale doon république laïque la maanaam kii sañ naa jàng tànn daara kii tànn école ñuy wate suñu budget yi di ko jox état bi éducation nationale 40% di ca dem ñuy jël suñuy impôt di ko jox état bi ba ci TVA yi nga xam ne almet goo jënd da nga ci am pourcentage liibaru suukar boo jënd daa ci am pourcentage kenn ku nekk ci ñun yaay financé budget état bi yaay financé budget état bi budget boobu nag mu jël ko ne éducation la ko jagleel éducation boobu nag mu jël ko jagleel ko genn wàll maanaam dafa waroon ne enseignement français la ko jagleel waaye jëleelu ko éducation maanaam wàllu yar moom ku ci ëpp le daara yi ab cër ak taxawaay amul kon bu ignoré yi wàllu daara yi doy na sëkk li naan ku saraxul gumba na ko bàyyi ak yalwaanam waaye yegg nag ci ne donga yi propagande ngir fas yéene rek reesal am yalwaan mun jot reesalum yalwaan mun jot tax ñu fas yéene ne donga yi yalwaan moom fu ñu mën a nekk nañ leen won ne li ngeen ñu saraxkat li ngeen ñu sant ñu ngi koy def waaye jox la ci gën a gaaw mooy jox donga yee ci milliards yi affaire bi jeex loolu mooy li ci gën a gaaw ci taxaw bu àggee ci nag ay donga yoo xam ne ñëw nga ba àgg ci foo xam ne bi nga leen fas yéene jël fekk fas yéene sëriñ daara taxaw résister jàkkaarloo ak yow amul benn respect boo ko jox amul benn cër boo ko jox lu dul àgg ci jël ginnaaw fetal mu mag di ko dóor ci bopp bi ba toj bëtam loolu mbokk yi ci réew moo xam ne 95% ci ay jullit lañ jaadu ku ne am na ci responsabilité nag ku ne am na ci responsabilité seen nga wax fi mu ne masulun wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tus'alun ku nekk na sa daraja nekk toll dañ leen laaj ku nekk dañ leen laaj yow lii ba muy xew foo nekkoon lii xanaa da nga koo yëgul woon xanaa dañ caa mënu woon dara am na ñoo xam ne bu ñu àddoo mu taxaw am na ñoo xam ne bu ñu àddoo ñu taxaw am na ñoo xam ne bu ñu naqarloo mu taxaw am na ñoo xam ne woote képp bu ñu ko defee mu taxaw am na ñoo xam ne bu ñu jëmmerloo wax mu taxaw ku nekk sa responsabilité ba nga taxaw sëriñ bi neen SMS rek am na ñoo xam ne bu ko defee mu taxaw kon nag ku nekk nag responsabilité bi ci am na nga ko xam te xam ne nag mbokk yi sëriñ daara yi seen xol di tàng ñuy ñaan seen borom ba noppi jàmm di am mënta nekk sëriñ dafa am ay jamono yoo xam ne dañoo am sëriñ daara bu ñu téye woon yaakaar naa mi ngi fii ci jàkka ji sëriñ daara bu ñu fi téye woon ci jéng ab dongam ñu dem sëriñ Saliou radiyallahu anhu wax ko mu ne bu fi njiitu réew mi ñëwee dañ ci waxtaan ak moom bi mu ñëwee ba waxtaan ak moom daal ne man daal gis naa ne daal li ma leen xalal daal xalaatal daal mooy ngeen ñaan ab sëriñ daara bu ne sëriñ naa ñaan borom waaye ba ñu dajalee nag ba ñu nekkee nag ci ñaan yi di ñaan ba bés war koo tëj daal nga bisu ndege mag ba sëriñ bi wooñu ñu ñëw muy daal dama bëgg loolu ngeen naroon def suba ngeen dimbali ma rek tin ma ci ndax daal dërul sama xel ñu ne ko Mbàkke kon de xanaa kon ñu ñaan ci jox la yéene ji loolu neex nga yéene ko ci mu ne man sëriñ daara yu dajee ñaan ci seen xol yu daje di jàng alxuraan ci seen xol seddu dama ko ñëwewul ay finna at moom ay finna yu bari tege na ci am na ci kilifa bu jege woon ci nguur googa daan wax ne yi sëriñ daara yi mu ñu këpp bato la Joola loolu daan wax sëriñ daara jublu këpp bato la Joola waaye li ñu doon ñaan rek mooy ku nar a dox suñu digganteeg liggéey bi yàlla na yàlla teg finna yoo xam ne du dooñu tal loolu nag kenn bëgg ko waaye sëriñ daara bu demee ba nga xam ne kenn waxatalu ko kenn jàppaleetu ko kenn waxut ay waxam kenn jugatul nekk bu ko kenn laal ndax ñëpp war a jàngal alxuraan ñii toog fii ñëpp jàngal alxuraan seenu loos la gàll am ñoo xam ne dañu ne nag bakkaaru ñàkk nga def nañ leen ko gàddul yéen waaye ki la ko gàddul tey sax li sëriñ li mel ma koy wax ne taal bi yàlla daf koo taal ne bu mu fay bu fayee yéen ñëpp laay duma am ku toog ci taal bi ne man de fas naa yéene du fay moom damay xam waaye xanaa bu mun ta xam di lakk ci taal bi di weex ci dóom bi di ñuul ci këriñ bi di ferñeent le dal xanaa war a mën a wuti ay matt bokk indi ci taal bi indil matt ñu teg ci pegg taal bi borom taal bi di xamu taal bi mooy sëriñ daara bi jamono bi nekk war naa fexe ba lépp lu nar a dox diggante ak liggéey bi yéen jullit ñëpp yéen a ci am responsabilité ku nekk sa dara ngeen nem toll li nekkee sa responsabilité toll kon nañu bàyyi xel ne ñaaw na trop ñu toroxal ab sëriñ daara ci réew moo xam ne 95% ñoo fi nekk bés demee ba mu ne su am pexe nag pexe mu di ñàkk suñu borom subhanahu wa taala moo fi nekkal ñëpp saa bu jàmm bi jaaxlee fitna yii réew mi dund bari na ci ñoo xam ne dara lu ko may loolu waxoon naa ko ca ginnaaw sëriñ daara bu yor ay dongaam ñu àggoon ci dugg ci biir daara moo ko won ni ay cuuj ci ndayam ñooyam xol ba jeex tàkk nga jël ko yóbbu ko ci ab centre jël ko yóbbu waat ko ca naan da nga koy delloo ca ndayam ak baayam da nga koy delloo ci dëkkam jàmm daara ji jël doomam jur ko ba mu ko juree ba léegi dara la ko ci mas a defal amul dara mosu ko cay fekk fenn yaa war a yar yaa war a faj yaa war a jàngal nga tabax ay jàngukaay fii lu ko ñenn di leen fayal ku leen jàngal lépp lu war ci ñoom nga def ko ñii nag nga ignoré leen total ba noppi na leen nag ñuy jànge ak moyens yi ñu am nga leen duñ ko fi jànge duñ ko fi liggéeyee loolu mbokk yi lu ñaaw la loo xam ne képp koo xam ne waxoo ci naqarlu woo ko war nga cee xolaat bu baax a baax ku ko yëgut ñett nag mooy am ku mën a faj daa war a faj ci jëf ku mun dafa ci jëf na faj ci aw làmmiñam ku mun dafa ci saw làmmiñ la gën a dee nag ci loolu ak suufee moo nga naqal ko sa xol waaye saa boo yëgee ne naqarlu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee lu toll ne fépp atom di ko ci ngëm yàlla
yàlla ñu ci yàlla musal yàlla yàlla sàmmal suñu ngëm yàlla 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 aar daara yi yàlla yàlla aar sëriñ daara yàlla yàlla aar dongo daara yi ndax alxuraan yi ñu fa nekkee di leen fa jàngal di leen fa jàngale ñun ñëpp la war kon saa bu ñu demee bañ sàggan ba taal bi fay ñun ñëpp la ñu duma yàlla yàlla musal ci ay dumam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu